boo xoolee rek photo bu mag bi lu xewoon jamono Ablaye Wade moom la ñuy jël. waaw non dafa graaw c'est paradoxal ah. lu xewoon jamono Ablaye Wade. romb président Macky Sall ah gars yi ànd ci xeex ak Macky Sall moom moo fi jëlee Barthélémy Dias ci maire bi c'est incroyable moo lay wan ni munoo jël loi nga teg ko. dafa gudd non jeunesse bi. ah mooy jël loi teg ko fële. bu dee dëgg rek la ñu waxante. bu doon ay faits yu amoon ci jamono Macky Sall. mais il faut que Sénégalais yi comprennent que ni li nekk di xew li jamono Wade la. te bu dee dëgg rek la ñuy waxante lu xewoon jamono président Ablaye Wade tey jii nii. mooy ñëw ba jamono jooju. non jamono boo xam ne Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ah foofu la ñuy régler seen problème ci lu xewoon ci Ablaye Wade moo lay wan ni loi yi nañ ko jël teg ko nële du affaire loi. ça n'a absolument rien à voir ak ça nañu bàyyi article yeeg loi yi. non mais parce que loolu dañ ci war a taxaw. mais comment se fait-il. c'est grave c'est-à-dire xel mënu ko nangu loo xam ne ba muy am fële yàgg na boobu Ousmane Sonko duggagul ci politique. boobu Ousmane Sonko politigul. boobu Pastef ban année la nekkoon. 2014. boobu Pastef juddoogul. boobu Sonko ngay dugg. non attends parce que xam nga ñun ñi nga xam ne suñu xam-xam tuuti la bu ndaw la bu gàtt bu tuuti. xamuñu ci loi yeeg ay articles yeeg yooyu nañ ko jël teg ko ne le yow juddoogoo bébé bi juddoogul soxna si ëmbagul ba xale bi judd non c'est incroyable loolu moom ci la ñuy discuter tey jii nii il y a 12 ans la xewoon xaw ma 13 ans mais duñ ci taxaw. c'est vrai. parlons des principes. mais qu'est-ce qui nous arrive. le parti n'était pas né. mais qu'est-ce qui nous arrive pourquoi on veut convoquer ay articles ay lois te yàlla tax. du foofu. non waxante dëgg xam naa président Ablaye Wade et ci diggante bi jeunesse bi yëpp mooy que ay Barthélémy Dias tëj nañ ko fi Macky Sall falu génne ko teg ci kuddam dara xewul. oui. mu commencé ko opposé mu génne waat dossier bi teg ko ci kaw table. oui mooy loi yi dañu leen di foowe. non mais moo tax dañuy non foowe wuñu loi yi nit ñi la ñuy fowee. oui parce que xam nga dañuy fowee nit parce que principe yi ak lu yenu maanaa Sénégal dañ ko mën a jël sànni ko ci mbedd bi parce que bu dee kii da nga ne mais at li ñuy tax ñu wax ni kañ la xewoon. qui trouve toutes les réponses. nga xam ne bu dul boo ci jëndee politique du droit du article du leneen lu dul mbiru politique te man li ma kii rek moom mooy que dañuy dem ba benn moment boo xam ne c'est-à-dire que quel que soit nu mu mënti demee du ñu am cette élégance là. de prendre le dessus et de dire lan mooy logique ak lan moo dul logique. te loolu ñi ciy def frais yi moom mooy les populations parce que li nit ñi war a xam mooy. mais bu est-ce que l'élégance vaut la loi. non waxuma loi dégg nga ma ne loi bi bu ñu arrangé rek dañ koy génne parce que jeunesse bi ma la wax mooy que loi bi yàgg na fi ne. je suis d'accord avec toi. ba mu arrangé président Macky Sall dafa génne Barthélémy Dias ci kaso. mooy le consensus sur le fond. moom lay wax ni sur le fond c'est-à-dire que xoolal non c'est-à-dire en réalité. léegi jeunesse yooyu am yëpp ay milliers et des millions de Sénégalais ñoo topp ñii ñëpp président Ablaye Wade à président Diomaye Faye ñëpp ñun population ñoo ci topp di voter di werante di xëcc table di tenir mais en réalité boo ko tegee nga tas ko nga teg ko ci table bi da nga naan du affaire loi du affaire kii c'est du n'importe quoi c'est-à-dire que mooy que tey jii nii suñu dëkk yi da nga xam ne les hommes politiques les pouvoirs yi ñëw fii nii bu la arrangé boo waree génne walis bu yére bi nga xam ne soluñu ko woon sa maam moo ko doon sol da nga koy génne sol veste bi taxaw ne ko wéy yaa defoon di jamono Ablaye Wade ànd nañ fi ci diggante Macky Sall ñëw na fii ñëw mais tey jii nii moo la fiy jële moo tax il faut ñu xoolaat aussi beaucoup de choses. oui la constitution. mais li ma la doon wax dafa am te ji nga suñu parti c'est dommage. bi idéologie yi jeexee. oui ànd contre nature yi nekk. am si la
lépp ndërndër. waaw carrément. si la lépp ndërndër bu kiiwee rek juriste yi génn woy interpréter loi bi Sénégalais toog seetaan na ah Sénégalais 90%. la bouteille à moitié pleine et la bouteille à moitié vide. donc benn instant. il faut ñu comprendre que ni les politiques ñoom fee la ñu nekk mais la réalité dëggantaan feneen la nekk ah. je pense que il faut que tamit ñu toog Ablaye Wade waroon góor Ablaye mi ngi toog naan waaye yow maa ngi fàttaliku Chérif Dia bi mu demee reportage. waaw ci affaire boobu ba tey. tey jii nii tey la on est en décembre 12 décembre xaw ma 2024. boobu TFM a ngi doog ñu ngi doog ubbi boobu ñun ñi bees lañu. réunion bu amoon forum civil la ñu jóge fa dem. waaw léegi est-ce que loolu duñ ko teg ci table bi loolu ak li fi jàll ci diggante bi yëpp. nit ñi ànd nañ fi wootante fi doomu ndey. mooy li ma wax on n'avance pas. loolu yëpp après tey jii benn bout d'article ñu jël ko teg ko ci kaw table bi mu effacé 12 ans. mais des pays dëkk affaire du demee noonu man c'est logique man mënu ma ko comprendre. image yi sax dafa xawee noir blanc temps bi sax affaire du HD. dafa yàgg. pick-up yi yàgg la. nee na doy na war. alors Gadiaga lu moo di parce que tey ñaari Gadiaga la ñu am Gadiaga déglu nga bu baax. et c'était ça l'intérêt aussi. ni ma la wax ramassé nga ay dëtt wax na. non temps de parole ñoo gudd rek. léegi wuyu ma. léegi mi ngi nii. tu as beaucoup écouté tu peux beaucoup répondre. allez vas-y. mujjee jox kàddu gi de nga dawal. non j'ai compris. waaw comprendre loolu. non des fois gars yi ñëw fii naan jox ma ba ne ko yow bu gars yi waxee. yow yaay tëj yaay ramasse. keneen la gars yi di teg. mais yaa Kalilou Niass yéen a bokk ko ñëw. ñoo bokk ko ak ñoom maam maam Anta Mbengue. ba pare grand. waaw waxal waa kii mais ñoom bëgguñu couleur bi de manon bees bi baaxul de. mais loolu wax naa ko. j'aime bien la couleur. wala da ngeen nangu marron beige bi. ñetti couleur am na kuñ ko waxoon mu ne dañoo nangu APR. non marron la maa da ngeen waaj a nangu APR comme ni ngeen nangu ak kii. non. saa yi nag nee na il a assumé dès le début. waaw en fait moom il aime kii bi. waaw man j'aime la couleur daal. waaw sama couleur la ak lunette yi nii. ak bleu ak gris sama couleur la. ak lunette yi nii yow grand bu mën a sañse non ci kii bi laa bokk rek. ci gars yi nekk Paris. waaw man ak Badara dafa am lu ñu bokk quoi. buñ tudd foofu xoolal dañ la bëgg dañ la bëgg a jigéen boo xam ni xoolal émission bi yëpp nag loolu bëgg na ci wax. xoolal. non ñu après ñu reprendre boobu. gars yi ma leen gisee Paris. dama ne ñii xanaa Alaska la jóge. ñuy sol seen i bonbon. dal leen ak jàmm mbokk internet yi nga xam ne rek yéenay topp Talibé Sonko TV ni ki démb nag nemmeeku nañ mbir mu doy waar ñenn ci Sénégal yi di wax ne ak jaay doole la wala sax ak nooteel la mu di rek Barthélémy Dias mi nga xam ne ni ki démb foofee ca ville de Dakar hôtel ville de Dakar faroon na amatee li nga xam ne moo di conférence de presse ni ki démb nag ñu daal di nemmeeku ay jéeya maanaam daal ay mbir yu doy waar ay jàppante yu metti dox ci takk der yi ak ñi nga xam ne rek ñoo ànd ak Barthélémy Dias ngir rek di ko xeexal mu mel ni daal ni ki démb bi nga xamee ni Barthélémy daal dinay dugg ci biir salle bi ngir amal conférence de presse bi nis tuut la commencé policiers yi daal di dajji bunt bi dugg ci biir fekk leen fa waaye itam bëgg ko génne ko moom Barthélémy waaye itam génne ña mu àndaloon mu nekk nag loo xam ne jamono ji jur na coow ci réew mi di Sénégal ñenn ci Sénégal yi di wax ne Ousmane Sonko daal gatsa lay daal di woote jamono ji te ku nekk xam na ne Barthélémy Dias yoon la amal yoon jamono ji waaye nag Sénégal yi ñoom la ñu jàpp rek ñenn ci Sénégal yi la ñu jàpp moo di Ousmane Sonko moo fa daal di yeble mu nekk nag lu doy waar la tax sax ñu gën a jàpp ne moo fa yeble moo di bunt bi nga xam ne rek ñii di takk di daal lañ koy dajji waaye itam yàqal kii di Barthélémy Dias ba àggaliwul conférence de presse boobee. tax nag jamono ji polémique bu bëri daal di jur bi ci réewum Sénégal mu nekk nag loo xam ne jamono ji ñu ngi koy daal di wax lu nekk kii di Barthélémy daal ni kii démb daal foofee ca hôtel ville de Dakar doyoon na waar lool mu mel ni rek sax dégg nañ sax ñenn ci ay ndaw yoo xam ne ña ngay wax naan Ousmane Sonko dictature mu mel ni rek loolee sax nemmeeku nañ ko fa rawatina jigéen ñi nga xam ne ñoo fare foofee di wax ne Barthélémy Dias li nga xam ne daal na koy def ci ville bu Ndakaaru jamono ji kenn du ko fi def waaye itam nañ ko bàyyi rek mu àggale li ko desee mu àggale mandaam ñoom loolee la ñuy sàkku ni ki démb ñoom ñi daal ñu bëri daal nañ fay teew na teew ñu gis fa nag ñoo xam ne ñenn ci ñoom ña ngay daal di jooy waaye itam di wax ne
Ousmane Sonko xaaruñu woon ci moom lii benn yoon mu mel ni rek ñoom daal la xew daal Ousmane Sonko lañ ko sippi di wax ne rek moo fa daal di yable mu nekk nag loo xam ne doy na war te ku nekk xam na ne ki la di Barthélémy Dias jéye ju nekk def na ko ci campagne électorale yi ñu génn mu di rek recruter ay nit bi ñuy gaañ ay nit waaye mel ni rek loolee daal jamono ji boo gisee Barth dafay mel ni daal Barthélémy daal bokkul ak Barthélémy mi nga xam ne moo doon campagne mu nekk nag loo xam ne doy na waar ci sunu réew mi di réewum Sénégal ni ki démb daal foofee ca hôtel ville de Dakar doyoon na waar lool mu mel ni daal jamono ji daal xamuñ daal lan ma xew ci réew mi Barth daal xamoon nañ rek naka jekk rek lii bettu ko benn yoon ndax kat gis nañ li nga xam daal na koy def ci réew mi waaye daal lu xew rek Ousmane Sonko lañ koy daal di jiiñ mu nekk naka loo xam ne daal dinay doy waar lool.